delloo ziar di leen jox seen wàccuwaay waaw di nuyu waa Diamaguène di nuyu waa adduna waaw di nuyu képp kuy bëgg Siteu képp kuy tarkindaa ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay ok waaw instant bi ñun ñu ngi si combat bi nii rek ndax royal la ñuy bëre quoi instant yi waa ji tey bu nekkoon tey dañuy dem bëre bi jàpp Modou Lo daan ko ndax lamb ji ñun dafa am foo xam ne dañ ko fa teg waaw. mais combat bi nga doon bëri ndax combat bi lan mooy différence bi combat royal bi la wala titre roi des arènes bi teg la wala lan la. waaw mais titre bi la ndax tey jii yow bépp mbër buy tax ngeen mu ñaan nga yàlla nekk roi des arènes kuy dugg si làmb nekk roi moo tax ngay dugg kon bu ñu demee ba war a bëre combat royal bi kooku daf ñuy jaral lépp non tarkindaa ñun ñu dugg day am coow ñun xale mu coow la ñu dundee waaw ñun si luñ dugg rek loolu day am coow combat bi tamit doyoo bi toll noonu quoi ndax mooy combat royal mooy combat bu gën a mag si combat yi waaw moom la Siteu war a bëreel ak Modou Lo te ñun combat boobu dañ ko bëgg am fu ñu ko teg boo xoolee booy buñ dalee nekk fii ak léegi mat ay 7 mois ñi dañuy gont ñuy fanaan te ñun combat bi am na foo xam ne dañ ko fa teg ñuy fanaan parce que combat bi moo ñu ko jaral barke seen Bamba déggoo lu mu la 6 mois boo yaa ngi fi la ñuy fanaan booy Siteu da leen jaral lépp te booy bu si toog ku si ne yaa ngi yor sa métier ñii buñ gontuwul liggéey ñii dañuy xëy liggéey mais suñu mbër moo ñu jaral loolu dañuy bàyyi suñu temps bàyyi suñu lépp ndax tey jii moom defal nañu lépp waaw si banlieue yi fii moo waral xam nga Siteu bu jugee ñëpp a jug ak seen Bamba non ñun moom nit suñu xam ne ñun Siteu bu amee combat bi desee 5 mois dañuy commencé barrière wala 6 mois dañuy fatu kon bi ku fi dëkkul doo fi dugg waaw noonu la ñuy dundee quoi pour vigilant waaw pour xam nga waaw pour loolu quoi non koñ bi waaw ñun fii lañ juddoo fii lañ yaroo koñ bi ñu fi dëkk xam nañ leen ñu fi dëkkul tamit ñun xam nañ leen quoi non fii moom wax dëgg yàlla moom du loolu sax mais ñun ñooy lambee noonu rek ndax fii Diamaguène yow amul ku am capacité ñëw Diamaguène da ngay sotti dara non mun nga toog si média yi di wax mais buñ la joxoon ay milliards amoo fi di dugg Diamaguène ñun kay ñooy dem fu ñu saf di def lu ñu saf di ñëwaat mais Diamaguène fii nit ñoo fi sotti non loolu amul. kooku kan la. non kooku ñëwul Diamaguène non kooku ñëwul Diamaguène kooku bu ñëwoon Diamaguène sax bu ma kooku déggoo la waaye kooku daa ñemee ñëw Diamaguène kooku maanaam man bëgguma si woon wax sax di ko tontu ndax kooku ñun boole wuñ ko si palmarès bi ndax dafa tojul fenn moom bu ma joxoon bideel dama koy xëpp Siteu ndax moom yorul luy daan kooku bideel yi muy jox Modou Lo sax Modou Lo du ko sotteekoo ñooñu nañ noppi ay coxeur lañ du ñu ay maara ay coxeur ay courtier lañ ñooñu xamuñu dara man ñooñu du ma sax débat seen débat dara xamuñu ko dara tous chaque jour ñu indi fi mbër bi daanu ñooñu dañ rek la quoi ñun dañuy làmbante wuñ de ok. mais est-ce que bi mu toogee wax ne toog na fi fii biir Diamaguène 28 jours ngeen seetaan après bi ngeen ko seetaanee lan ngeen jàpp li mu wax ñëpp nee nañ am na ñii tamit ne loolu mënul nekk ndax mënul dugg Diamaguène am ko 28 jours te waa Diamaguène. waaw mais loolu moom boppam lay nax quoi ndax am na nit boo demee booy wax ñaari malaaka ñoo la tiim quoi tey jii làmb mun nañ xam nga kaf foore mais am na loo xamante ne magum jëm pour man war nga sax jomb di wax lu dul dëgg. kooku boo ko fayoon ay milliards ñemewul jaar route nationale Diamaguène waxtuma laak mu ne daa ñëw Diamaguène def 28 jours fit boobu amu ko sax na bàyyi yooyu na génn si yum ne moom bagage yooyu mu yor sax bu ko joxee Modou Lo du ko laal ñooñu xamuñu dara duñu ay maara tous xamuñu ko waaye ñooñu lan lañ xam waaye déggoo lu mu la ñooñu li ñu reeree guddi ñoom fàttee nañ ko ñooñu bëri lañ fi newoon di bëre daanu fi ba sonn ne léegi ay sëriñ lañ fan lañ toj lan lañ xam chaque jour ñu indi mbër ñu daan leen nañ dem rek la ñoom du ñoog ñoom ñu nag Modou Lo la waaw Modou Lo lu ma koy wax lu dul Siteu jàpp ko duma ko daan ko Modou Lo amul lu ma koy wax làmb moo ñu booleeg moom mais ñun ay xale yu màgg lañ nekk si yoon te ñun fu ñu jëm newul Modou Lo moo ñu fay teree dem ñun lu ñu moom dañ koy jëli ji force Siteu boo xoolee xam ne dañ ko créé pour roi des arènes te jàmbaar yi toog fii nii di topp ku ñàkk fu la de barki sëñ Bamba ku dul jàmbaar duñ la topp de
duñ dagg suñu yite yëpp di topp ay fuusaade ñun xam nañ lu booy bi doon de non dama ne la ñun du ñu dagg suñu yite di topp ay fuusaa ñun roi des arènes lañ àndal nii Siteu te dañu koy dem jële ji si Modou Lo amul ku siy teg loxo waaye déggoo du yomb fii ñun bëgguñu lu yomb baaxul ñun ay góor lañ buñ juddoo nekk ay góor lañ xola lañ noppee dund lu yomb waaw ñun suñuy affaire lépp day métti lu méttiwul bëgguñu waaw noonu la demee waaw di sant di gërëm rek waaw di nuyu waale di lancer message waa États-Unis suñu gaañ yi nekk foofu nga xam boobu ba léegi ñu ngi siy jàpp ku si mel ni sama patron Dumbuya Seck Modou Caatu Fora xam nga Tarkinda yëpp gaañ barke sëñ Bamba kontaan nañ si ñoom gis nañ boobu ba léegi gaañ ñu soxla ñoom ñu ngi jaayante di ñu ko yóndee gaañ waaw di leen wax yàlla na jàmm yàgg si ñoom waaw Siteu indi roi bi te incha allah buñ ko jàppalee Siteu da koy indi waaw jàmm gën foo live acca kontaan si yéen